mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu leen ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi bu baax di ko partage ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu mbokk yi tey nañu indil leen dama koy wooye le phénomène de la semaine macha allah semaine bi daal macha allah bës bi moom moo ko amee muy jeune Tidiane bi nga xam ne si jàngkat la nekk ku mën a roy lool suñu Baye ja Duudu Kenn Mbay mu nekk ku mën a roy lool macha allah yàlla defal ko nag mu am baat bu neex muy jàng mu neex lool wax dëgg yàlla kii jeune talent la boo xam ne si ku ko bàyyi xel mën naa yëkkati lool njàngum tarixa bi parce que boo ko bàyyi xel li muy jàng da nga xam ne maîtriser na ko te mën na ko te it am na baat bu neex di jiitu ci kuy jàng mooy na baatam neex ñaareel ba na maîtriser li muy jàng mën a génne njàng mi njàng mu set te loolu mën na ko boo déggee ni muy jàngee soxol day sedd trop macha allah ñu invité woon ko nag ci télé bee ñuy wooyee Malick TV mu nekk télé bu am solo bëgg ñi nekk ci tarixa bi yëpp ñu bàyyi ko xel invité ko invite toujours muy ñëw di faral di jàng foofu ñu marché bàyyi xel njàng mu am solo moom mu ñu dégtal bismillah
macha allah macha allah macha allah wax dëgg yàlla nga nekk taalibe cheikh ak nga ñàkk a nekk taalibe cheikh njàng mu neex mi boo ko déggee soxal dafay sedd da ngay kontaan parce que lan moo ko waral xasiida gi ni mu neexee kiimtaan la fala budda an shakwa ilayya li kurbati foog naa la wax boo ko bàyyee xel da nga xam ne Seydi Alhaaji Malick Sy poème yi mu daan def ci arab nekk na poème yu neex lool macha allah daaj yi ñu koy daaj neex na lool macha allah nga nekk taalibe cheikh nga ñàkk a nekk taalibe cheikh boo ko dégloo sa xol dafay sedd jàngkat yi ni lañ war di def dañoo war di fexe ba njàng mi ñu xool xasiida gi ñu jàng ko ba mën koo jàng njàng mu set ñaareel ba baat bu neex moom ñoom ñi ko may ci jàngkat yi bëri la jàngkat bu baatam neexul bëriwul loo koy faral di gis mais baat yu neex la ñu am waaye seen problème mooy jëmmi xasiida gi duñ ko jàng ba maîtriser ko jàngkat yu bëri da ngay dégg ñuy jàng waaye dañuy yàq xasiida gi zikkarkat yi zikrullah yi ñu faral def da ngay dégg ñuy zikkar waaye dañuy yàq li nga xam ne mooy kalima bi loolu nag lu am solo la moo tax nit ñi sonn ci répétition daaj bi noonu lañ war a sonn ci répétition jàng xasiida gi ba maîtrise ko bu baax a baax a baax loolu nag suñ bokki tarixa cheikh taalibe cheikh yi macha allah ñoom ñu bëri ci ñoom boo déggee bu ñuy jàng da nga xam ne maîtriser nañ jëmmi xasiida gi lu am solo la li jiitu mooy baat bu neex yàlla may na leen ko mais li ci topp mooy maîtriser jëmmi xasida gi nga xam ne xasida gi ngay jàng da nga koo mokkal ba noppi am maxaarij bi macha allah loolu am solo la moo tax ñu ngi koy dénk jàngkat xasida yëpp ak waykat yi ak gàmmkat yi ak ñëpp ñuy faral di bàyyi xel ci jëmmi matn bi jëmmi yax bi jëmmi mbind mi am na solo trop trop nañuy sonn ci daaj bi noonu la sonn ci loolu mbokk yi kon nag ñu ngi leen jox dig daja beneen yoon ci beneen jàngat ak beneen waxtaan waaye di leen ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partage ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu MSTK TV yan la fi nekkal télé askan wi la télé taalibe yi la télé jàngkati xasida yi la télé jàngkati alquran yi la télé sëriñ daar yi la télé ustaas yi la waaye nag dana faral di indi actualité yu jëm ci wàllu réew mi jaa ngeen jëf mbokk yi